Kodji Citro wayna waxtaanade lii moom du lambu o entraîné ang bo jik doole ko waro maafir mais ay refo meke doyra waxtaana gauche droite maafri yo waaw maafri yo num begalo amateur ke o foleno an c'est le sport waaw c'est ça la lutte Berelen berelen ndeysaan Elimane daan na Yarob ndeysaan Elimane daan na Yarob ndeysaan daan na ko jël bu rëy Elimane daan na Yarob c'est de l'espoir da ko ëpp doole ndeysaan waaw